dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News xibaar yu bare yitteel yéene kaay ci alxamis sub tey ji ñaar fukki fan ak juróom benn weeru septembre Le Soleil nga xëy ca discours ba njiitu réew Bassirou Diomaye Faye yëkkati ca assemblée générale bu ONU yéene kaay bi ne un discours qui fera date wax na fay dëggam moom président Bassirou Diomaye Faye jëm ci jàmm ji ñu war a sàmm ci àdduna bi Sahel di sunu dëkk yi nag nee na warta doon xeexukaayu puissance étrangère yi guerre ba ca Gaza ak Israël it njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ci ay kàddu sàkku ñu wéer ngànnaay maanaam ab cessez-le-feu ba dumpi ne moom solution à deux états la gis ndax loolaa mën a indi jàmm bés bi le jour ne njiitu réew Bassirou Diomaye Faye kay wax na ci jàmmi Sahel ak Palestine yónnee ca message bu am doole ñi am doole ci àdduna bi muy un message puissant aux puissances l'info tuddee ko les vérités crues du président Bassirou Diomaye Faye à l'ONU yéene kaay bi ne ay dëgg yu wex xatt la yàbbi ca tribune Nations Unies moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye wax na ci wàllu jàmm wax ci wàllu développement Sahel Palestine ak inégalité maanaam ñàkk yamale gi yoor bi sax ca loola la taxaw ne légal dignité humaine moom le président Bassirou Diomaye Faye doon plaider ca Nations Unies ga mu demoon yëkkati fay kàddu journal bi ne wax na ci jëflante gi diggante réew yi àddina yi ak ni mu ñàkk yemoo waxe ci injustice économique yi nga xam ne dafay gàllankoor réew yi néew doole te ñu ca bari fare ci Afrique wax na itam ci réchauffement climatique bi ne nañu ànd xeex ko boole doole waaye ku ne la cay sa responsabilité itam na nga ko assumer libération jukki ci dëgg yi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yemu wax ci assemblée générale bu ONU démb ne amul benn réew bu war a imposer ñeneen ñi ay valeur am bëgg koo jàppee norme universelle nanu bàyyi ku ne la mu gëm mu dem ca waxtu woowu lanu Sud Quotidien di yëgal ne ATEL di kuréelu opposition bi ëmb luy tollu téeméeri parti dem na ca Cour suprême dem ca conseil constitutionnel ak cour de justice bu CEDEAO kalaame ji décret njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jël jubluwaay bi yéeni kaay bi ne mooy annuler processus électoral bi maanaam fexe lépp loo xam ni moom la ju sumb ngir élection am ci fukki fan ak ñaar weeru novembre ñu daal di koy annuler journal bi ne songu nañu kon décret bi convoqué corps électoral bi songu itam décret bi def répartition 16 députés waaye it bépp texte boo xam ne nguur gi génnee na ko jëm ci wàcca élection législative yooya laasit yëgal ñu ne ATEL kalaame ji ne cour de justice bu CEDEAO bëgg ñu dakkal processus électoral bi ñu nar a yóbbu ci élection législative Le Quotidien yi dëggal xeetu ATEL googa ngir ñu annuler législative yi yëgal ñu ne déposé nañu seeni recours ca cour suprême conseil constitutionnel ak cour de justice bu CEDEAO réew mi quotidien it xamal ñu ne ATEL freiné processus électoral bi ñu war a yóbbu ci élection législative yooyu la bëgg waral mu dem kalaame ji ca yoon décret président Bassirou Diomaye Faye yi ñu war a yóbbu ci législative yooyu la législative critique ne ña nga ca yëngal mbiram bulletin unique fi yëg loolay sotti enquête ne parti yaa ngay sumb ay coalition di sàkk stratégie opposition bi ak ña faroon a nguur gi fi ne woon yéeni kaa bi ne ña ngay boole seen doole di lëngoo ngir am député yu baree bari ca assemblée nationale indi cohabitation APR UCS PDS yéeni kaay bi ne bloc libéral juddu na fa waaye parti yooyu daa mel ni it bu ci ne alliance yooyu yëngal na ko Vox Populi ne waaye teewut opposant yaa ngay fexe def intercoalition takku wàllu askan wi ëmb APR PDS réew mi ak ñeneen jàmm ak njariñ mi dajale nouvelle responsabilité bu Amadou Ba parti socialiste ak ñeneen ak sàmm sunu kàddu bu taxawu gëm sa bopp PUR PRP yéeni kaay bi ne yii coalition la ñu bëgg mooy la ñu defoon ca atum 2022 ca législative yi ñu defaat ko maanaam ay coalition yu lëngoo yéeni kaay bi ne daje nañu biig ci guddi booba lépp xalaat it journal bi fàttali ne Amadou Ba biral na ko ba muy daje talaata ak élu yi muy lu Modou Diagne fa daa dëggal démb ci conférence de presse takku wàllu bi mu ne dañoo war a def ay intercoalition yu ama am doole jéem a gagné 46 départements yu Sénégal liggéey booba mu ne tàmbali woon nañu ko te danañu ko yeggale bés bi le jour ne gars yi kay fi mu ne ay bataillon la ñuy tëgg yéenekaay booba it yéggee ñu coalition yi jot a taxaw xamal ñu ne APR PDS ak ñeneen samp nañu takku wàllu Sénégal Abdoul Mbaye ak Thierno Alassane Sall ña ngay woote Sénégal kese Aly Ngouille Ndiaye nag journal bi ne fi mu ne ñépp a ko teg gët ku ne bëgg mu ànd ak yow Amadou Ba Khalifa Sall Pastef journal bi ne ñoom ñépp a ngi da wutali Aly Ngouille Ndiaye Mame Boye Diao moom journal bi ne jël na dogalub jàppale Pastef waral tribune ne Ousmane Sonko am na transhumance bu njëkk booba lépp journal di laaj Mame Boye Diao lu mu mën a indil Pastef moom mi ñàkkoon ba ñàkk bureau de vote am journal bi ne jàpp leen ne booba lépp transhumance nag ci jamonoy reddition des comptes la am beneen jàppale bu Pastef am jëm ci législative journal bi ne mooy bu set bu Moustapha Guirassy carte blanche la jox Ousmane Sonko moom a digganteem ak Déthié Fall point actu naan tas na yéenekaay bi ne ñoom ñaar ñooña moo ne jege woon nañu lool ca yeewi waaye fi mu ne journal bi ne militant wu PRP ak yu Pastef ña ngay rayante ci réseaux sociaux yi Thierno Diop militant wu PRP di sàkku ci waa parti Pastef ñu ànd ak élégance ak respect ci débat politique beeg ni ñu koy doxalee Birahim Seck booba jamono ca tribune naan reddition des comptes bi ni ñu koy doxalee baaxul kàddu yum yëkkati jëme ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi muy fàttali ne justice dafa soxla temps ngir def liggéeyam def ko it ci anam gu mucc ayib l'informateur yi yeggee ñu kàddu yu Birahim Seck yooyu nañu du Birahim Seck képp a jaaxle sax ndax am na yeneen i ONG yoo xam ne seen
xel dalul dara ci ni ñu nar a xeexee système bi defee koy reddition des comptes bi boobale reddition des comptes Birahim Seck naan yoon wi mu jël baaxut Alioune Tine naan li leer mooy système baa ngi fi ba tey Lat Diop moom ba tey mi ngi ci loxol yoon source aané donte garde à vue am jeex na waaye ba tey ñu ngi ko téye waral ay avocat mer ba futu di ñaawlu détention arbitraire keneen ku mer source aané mooy Cheikh Oumar Anne mi ñu teree génn réew mi yéeni cabinet loolaa waral muy défier Diomaye ak Sonko journal bi ne vocabulaire va-t-en guerre la lamboo fi mu ne léegi ko mel ni ku naan ki ñuy géeral dëgg kay fi mu ne mooy Lat Diop journal bi ne bu weesoo li nu ko teg loxo mu ne ci loxal yoon booba ba tey perquisition amal nañu ko këram démb waaye fekkunu fa dara tey jii yéeni cabinet danañu ko déféré ca parquet financier avocat mi ca booba lépp journal yi di ñaawlu détention arbitraire Jérôme Bandiaky moom libération naan ñu moom ak Daha Diallo yóbbu nañu leen kaso fa la ñu fanaan biig journal bi ne fëgg nañu leen mandat de dépôt Khadim Ba bu Lok Afrique libération di ñu yëgal ne mi ngi ci garde à vue duwaa na ko ca teg ab mbir mu soxal ñaar téeméeri milliards ak fukk ak juróom yéeni cabinet moom la ñu koy toppee keneen ku ñuy topp ci mbiram koppar yéeni cabinet mooy expert société générale mi ne woon SGBS yéeni cabinet booba lépp banque càcc ci guro yi fa am benn milliard bu teg juróom-ñeenti téeméeri million ak fukk ak benn ba ko doyen des juges bi tegee loxo moom expert banque bi nee na ñeenti téeméeri million ak fukk ak ñett yu teg képp la jël te loola nee na ci mbiram social la ko doon jëfandikoo maanaam dimbale nit ñi ay virement nag yéeni cabinet gis nañu ne def na ko ca compte jabaram ba nekk ca États-Unis def na ko it ci benn cabinet d'avocat boo xam ne frère am moo fay comptable l'info ak yeneen yéenekaay dinu xibaar waxtu woowa nekk nekkoon daafu ministère de la santé mandat de dépôt nañu ko détournement yi lañu koy toppee le témoin naan ñi ñu fi topp jamono yi yépp moo xam Diop si Abdoulaye Sylla Lat Diop wala Jérôme Bandiaky ak ñeneen jotewul dara ak reddition des comptes journal bi ne yooyu ay dossier la yoo xam ne ki fi nekkoon njiitu réew moo ci tegoon concam waaye reddition des comptes bi yéenekaay bi ne du yàgg dara mu tàmbali Ousmane Sonko gouvernement am ñi ñara janoog taskatu xibaar yi tey wax fi ñu fekkee réew mi waxit fi ñu jëm ci reddition des comptes bi wal fi ko ti jàng ci ay wax naan ku may wul danañu suul bato la joolaa suurug bato la joolaa googa enquête jox ci kàddu njabootu ña ca loru ñaar fukki at ak ñaar gannaaw tiis woowa journal ba ne ña ngay def ab bilan ak a fàttaliku seen mbokk yi des ci boobaleb jéeya l'observateur dikk ci li ñu Ousmane Sonko mën a yeggee tey mu jëm ci tolluwaayu réew mi yéene kaay bi tuddee ko les détails des ruines ne luy tolloog téeméer ak juróom benn fukki milliards ak benn Sénégal daf koy ñàkk bés bu jot ndax fraude ak évasion fiscale ñi ñàkk it ci réew mi yéene kaay bi ne yokku nañu ci lu ëpp ñaar téeméeri junni déficit budgétaire bu chronique it yéene kaay bi ne bokk na ci li lompoñal réew mi te Ousmane Sonko nar caa wax tey ci ndaje mi mu woote Ousmane Sonko mooma Le Soleil yeneen yéene kaay yeggee ñu njukkal li mu delloo professeur Amadou Mokhtar Mbow démb ba ñuy amal levée du corps yéene kaay bi ne république bi ci boppam moo doon delloo njukkal Amadou Mokhtar Mbow Sud Quotidien ni Sénégal rendre na hommage professeur Amadou Mokhtar Mbow mi ne woon directeur général bu UNESCO Vox Populi ne gënee njukkal gu ràññeeku mooy njukkalu président Bassirou Diomaye Faye gi mu delloo professeur Amadou Mokhtar Mbow démb ba mu taxawee ca tribune Nations Unies fàttali na fa liggéey bu am solo ak taxawaay bu mucc ayib bi mu amoon ci àdduna bi ñun ñu taxaw foofa tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.